La
ni nga xam ni noonu lañ ko nettalee mooy keroog bi nga xamante ni bii xëy na Mbàkke Kajoor waxtu wi nga xamante ne bi moom lay agsi fii kenn ku nekk xam na ni waxtu tisbaar la wala muy yor bu dëgër kon ko ku nekk xam na ni àndoon na ak aw tàngoor ginnaaw dox boobee nag moom la ñuy fàttaliku ñuy ñaan mbokki taalibe yépp nañ génn fàttaliku loolu te kenn wax ni tàngoor yi dafa metti wala dara ndax waxtu wañ ko doon dox moo gënoon a jafe moo gënoon a metti bu kenn taxaw ci kër gi di seetaan di xool nañuy doxe wala dara da ngay ñëw bokk ci biir mbooloo mi ngir fàttaliku loolu kon loolu yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci mbedd mi ak yéen nekk ci kër yi ak yéen ñi taxaw di seetaan ñëw leen bokk ci biir mbooloo mi Serigne Cheikh Assou Faye mi ngi nii nga xamante ne bi kenn ku nekk xam na ab taxawaayam ci dëkk bi kenn ku nekk xam na ay atam fi mu toll mënoon naa toog ci këram ni gone yi nañ dem def ko waaye lépp bàyyi na ko ñëw fas ko yéene ànd ak gone yi kon tey kenn amul ngant loo xamante ne bii war ngaa mën a ñëw ñàkk a ñëw teew si ci mbooloo mi te mbir la moo xamante ne bii kum raw ren jii na la wóor ni yaakaaruma ne di nga ko fekkee kon nag mbir bu fekkente ne bii yàlla dogal na nga teew ko te mu wóor la ni tëg dund doo ko ci fekkewaat te mën nga ca fàggu loo xamante ne bii sa njariñu tey ëllëg mën na cee am loolee doo ko caaxaane kon bàyyi leen caaxaan yi te génn ñëw mandargaal dox boobu nga xamante ne bii moom la sëriñ borom Daaru Muxti doon dundale ndigalu sëriñ Touba ba dëkk bi toll fii tey ñu koy fàttali ko ak li nga xamante ne moo am ci dëkk bi kon sëriñ bi ñi ngi jégalu bu baax ci kaddu yi ndax soññee la rek jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi nekk Daaru Muxti ñëpp moo xam taalibe nga moo xam dëkk bi da laa neex nga dikk fi moo xam jullit nga moo xam chrétien nga bu Daaru Muxti melee nii bisub tey bee ko waral su fekkonte ne bi ko sëriñ bi joxee ndigal defu ko te la ko sëriñ bi joxoon ndigal mu jëfe ko waxoon na ne jëfewuma ko ngir sa bopp dama koo jëfe ngir taalibe yi ma fiy bàyyi ak sama sët yi ma fiy bàyyi fekk na booba kilifa yi àndoon ak sëñ Touba yëpp pour nañu dëkk sëñ ko ñu ne ko Ceerno yow da nga dul dëkk ñi nga àndaloon ak sëñ Touba ñëpp pour nañuy dëkk ba mu des yow mu ne leen aw ma ndigal li ba mu sañcee Daaru Manaan dafa sañ ci kër sëñ Touba dem ba ca gannaaw mu sañ ci këram boppam booba ba tey amul bi mu dikkee xaban noonu ba së na nga dem Mbàkke Kajoor soo demee waa kër sëñ Ibra ñooñe nga yor leen te taxawu leen te dëkk fa mu am fab diir sëñ bi bind lettre jox ko sëñ am satu jaxat ne ko fekk Ceerno jox ko ba ca Mbàkke Kajoor soo demee ne ko da xëyee Mbàkke Kajoor dox ba ci yor bu dëgër ba mu tàng foofee na ko wàcc tudde naa ko Daaru Muxti tur woowu nag fortaatuma ko dégg nga na nga seere na it lu ko fa fekkut day lu ma mënut waaye lu ma man Ceerno lu ma man sëñ Touba danaa ko fekk Ceerno ci sëñ Touba danaa ko fekk ci Daaru Muxti kilifa ko mas a dikk it nuyu ko da lay wax ne la àndal ak demal ca barabu Ceerno boobee soo demee nga sanc fa wax na ko sëñ Mahmoud Mbekere wax nañ ko sëñ Massamba Diop sëñ Adama Sall sëñ Siré Lo ñoo ñëpp kenn ku ci ne demal ca Ceerno mu daggal la ab dëkk nga dëkk fa ak i tool kon moo waral loolu kon nag bisub tey bii amuñu bis bu ko gën a màgg bisub tey bii amuñu bis bu ko gën bisub tey bii mbooleem ku sëtu ci Ceerno wala ngay taalibe Ceerno ci bisub tey bii nga am li nga am ndax Daaru Muxti gii téeméeri at képp lay door am te gis ngeen ko ni mu mel ni ñu ko defaree liñ ci def liñ ci wax kon loolu war naa jar kenn ku ne génn ku munta leble it war ngaa mën a fay bor boo dee doom boo dee sët boo dee taalibe li nga am Ceerno la ko jox kenn ci ku sa nijaay jox dara amut kenn ci ku la géey ba am dara amut lépp sëñ Ibra Faty kon bisub sëñ Ibra Faty ñëpp ci war a taxaw ñi ngi sant sëriñ Seex di ko gërëm juróom-ñaari nit la àndoon fanaan fii ba mu ne ñëpp ci yéen gi mu war jaxat jàngal jësu mu jàng jësu mu léemal ko dëkk bi loolu la sëñ Ibra Faty defoon ba nëga ni si jógunu ci kon nag bis bi mooy sunu bis amuñu bis bu ko ëpp amuñu bis boo gën a màgg amuñu gën a màgg Ceerno wasalaam na ñëpp génn.
الله لا إله إلا الله وسجد لا إله إلا الله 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 لا إله إلا Lillahi am
kër gi booba marché bi mooy kër gi juróom-ñetti fukki mètre marché bi moo doon kërug boppam bi mu dikkee nag ci yéen gii la wàcc bi mu wàccee la ma waxoon rek ne Mor Jaxate nag jàng ak gëstu juróom-ñaar ñi mu àndaloon ñoom fi la ñu fanaan muy Modou Khari Mbacké Paate Sall Aliou Niang Mbayka Matar Dia moo war a Matar Dia armeel yi ñooñu la àndal yandu fi ba ngoon mu dellu Mbàkke Kajoor dellu si waat ñu àggale gor bi feeñal ni fii keroog kéemaan dañuy gor ba mu yàgg ñu ne ko gor bi de metti na mu ne moonte dana mujj day matt gën fee jafe ndox dana mujj itam lu am ndar dana ñëw fii am ci taalibe yi ku jóg ne ko oh ma jóg dem ci liggéey bi mu waat ko mu dellu si mu ne ko maa ngi Mor Jëbu de duñ ko fekke waaye yow da nga ko fekke keroog bi ko doom ci defal robinet ci diggante wanaweeg néeg bi ne ko bàyyi boo dee jàpp nii rek ngay def da ko ne du ma jàppaat fukki fan dama fii jóge lii def na ko fii ci yér gi fii nag ci yér gi la wàccoon la ko tubaab yi lakk bi ñu ko lakkee mu dem sanc ci ngóol yi yebal sëñ Modou Habib ci buróor yi mu sanc fa ñu naa xam naa day bu dellu see ci ngóol yi la yem wala buróor yi yem ba mu jógaatee ci ngóol yi xëyee fa bi mu dikkee ci kër gii tey kër gee dafa daal di wàcc fii nañu ko sanc mooy doon kër gi te kër gee ñu def ko marché bi looloo waral loolu لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله الحمد لله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله boo gisee ñu taxaw fii ci guy gi mu daam balla fi sës ci man muy kër sañu gi tey sës nga sëriñ Modou Habib kër ga ca sës nga natal ko sëriñ Matar Samba ndax dama koy faral di soxla biñ dikkee ci wet gi sëriñ Ousmane bii mu ne woon nañ ko jox sëriñ Modou Matar Diop ndax mooy ilimaani jàkka ji loolu la waxoon mu dikkee ba fii nag mu ne fii nag nañ ko nat tubaab yi di fi ñëw ku bokk ci tubaab yi rek bu ñëwee na yem fii ba mujj noonu bi nuy gone campement lañ ko daan wax campement la tuddoon nga xam ne bu commandant ñëwee fi lay yem du agsi ci moom bu chef de canton ñëwee fi lay yem du agsi ci moom looloo taxoon ñu def collecture bii def ko ay 5 ci temps de guerre bi daa waxoon ne sama dëkk bii tubaab du ko atte chef de canton du ko atte maa koy atteel sa bopp loolu la waxoon loolu moo waraloon mu nattal leen fii bi ñuy jaay dëkk bi it waxoon na lu mel noonu nee nañ ma tàmbaleel ci benn ba ci fukk ma jënd ko ndax bugguma naaru bayru dëkk fi wala ab tubaab sama digganteeg jàkka ji ñu daan ne sëriñ bi dafa naag moom suuf si ñu daal koy jëndal ñaari pàkk yooyu ñu def kër borom daaru ne ko jëndal nañ la ko lam ci doon bañ nag dikk na ndax école baa ngi nii te mënisu ci dara loolu rek lañ doon wax fii moo ko nattul woon ñu tuddee ko campement fi la mbayloo nekkoon fi la laa loret nekkoon tubaab bi yëpp fii la ñu daan dajee kuñ ma sàddi jàpp it fii lañ lay indi ba nga xam te ne bii sëriñ bi daal buñ dugg ci dëkk bi na ñëm fii loolu moo waral guy gi ñu di ko wax guyu campement poster na ngeen dem ci ginnaaw la ilaha illallah la ilaha ñépp ci ginnaaw la ilaha muhammadur rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله الله لا إله إلا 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 الله السلام عليكم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله السلام عليكم sonorisation bi ci kanam لا إله إلا الله mbooloo mi dafa am ñoo xam ne لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إله
xaaral ma tudd. waaw Thiam. Thiam. dama ne Thiam waaw. ma xam ne ma may naa ko waa Fass. waaw dégg ko. jox ko waa Fass jox ko waa Fass. waaw sëñ Mansour mi may nuroo léegi. waaw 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 sëñ Mansour. waaw waaw ma ne ko. waaw ma ne ko ma xam ne ma may naa ko waa Fass. jox ko waa Fass. waaw waaw waay jërëjëf waay. yoo xam ne bi mu dikkee tàmbali na ko fi la ca jiitu mooy madarum gi ñu taxawoon ci wetu kër sëñam sëtu teen boobu la jëkk a gas tudde ko madarum ndox ma naqari mu bàyyi ko dikk ci wetu kër sëñ Ousmane gas fi xéewal ndox ma neex na waaye daa bëriwut mu soog a jajji gii tudde ko aynu mu tudde ko aynu gas luwu ko tubaab gas luwu ko kenn dafa fekk dana sëñ Aliou Niang tànnal ma juróom-ñaar ñu am doole ci daara ji ñu ñëw gas ko Aliou Niang tànn Abdou Diaw tànn ma Samba Gueye ak seen i juróomi morom yu mel noonu ak Aliou Ndiaye mii ñu naan kër Aliou Ndiaye ñoo jajji gii ba nga xamante ne bii bënn na waaye dem na nag ci juróom fukki ñay ñu ne dara mënu koo génnee tubaab bi soog fa indi machine mu di bar bar gi nun bindi ko ne dañuy war ci fas yi ci bar gi danoo dema dem ba àgg kër Sidou Fall ñu soog noo yuuxu ñu rocc kii bi mbanka mi soog a génn booba la ñuy liggéeyee bii nag la fii jëkk a def mu bënn waaye metti woon na lool te it boo xëyee da nga fi xëy ba tisbaar jot te doo am loo togg añ waaye taxut sëriñ bi yokkat taxut sëriñ bi daj taxut mu ne kuy dugg ci jàkka ji na nga jàpp ku jëppul bul dugg ci biir jàkka ji te it moo doon jiite waxtu yu juróom ba ni mu fi jógee kon lii mooy teen boobu
bi nga xamante ne bii seet nañu teen bi mu kii sëriñ bi jóge fi sëñ mu daa bal la ñëw ne moom forage la bëgg daj lu ne ci àddina ci gouvernement français bañ gasal ko forage bi moo tax woykat ba daa ko wax ne ko sa bàyyi gasoon na ñetti teen fi daaru sa benn teen bi wecci leen fi daaru kon lii moo waral ñu ñëw fii ci teen bi li fi jëkk a jaaji dem nañu campement wax nañu la fa xew dikk nañ ci marché bi moo doon këram yéer gi la wàccoon lii rek la ñu amoon lu ñu leen leeral nit ñi te xam ne sëriñ bi la ma waxoon rek la wax la mbëggoon la bëgg nu war koo santaat bu baax te jàppaat ko nit ki bu amee lu kenn amul da koy téye moo kenn téyewul borom daaru dane yow mal xëy am ne maay seen taalibe yëpp du ma seen sëriñ nag waaye maay seen jëwriñ te jëwriñ la ñuy jox añ bi ne ko séddale ko kon noonu ñu féetee jëwriñ ji war nañoo kontaan suñu xel war naa dal war nañu ko jàppale woo kenn jàppale wu wasalaam. محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله yéen ñi nekk si kër bu solo bi may leen di ko mu yëg yéen ñëpp ngeen xaar banderole bi ñëpp si ginnaaw banderole bi sonorisation bi moo jiitu لا إله إلا الله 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 لا إله إلا محمد رسول الله
ginnaaw bi ñu tàmbalee liggéey bi bismillahi rahmaani rahim ñu fas yéene koo àggal ci alhamdulilahi rabbil alamin loolu nag ngir mu mën a am faw ñëpp mënuñu talal loxo ñëpp ñu bokk jëfe ndigal yi mais mënu leen taxaw ak kuy wax ngeen bëgg ko déplacer ko déglu ndigal li nga xamante ne moo bàyyi ko ci sëriñ Seex Xaddi te kilifa yii fi toog incha allah fas yéene koo jot li mbooloo mi kon dañuy jox rek oustaz Cheikh Mbaye su ko defee mu ubbi jotaay bi jàngal ñu ayatin min alquranil karim su ko defee ñu jox kàddu gi kilifa yi nga xamante ne ñoo fi teew jotaay bi jëwal nga dem ci ginnaaw wax bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum inna salsalata as-sa'ati shay'un 'azim seenub jataay marché bi boo leen xoolee da ngay defe ni li taalibe yi lañ soxla déedéet ndigal rek lañu soxla ki leen ndigal ba tax ñu nefe sunu kanam ànd ak nun marché bi fa tabaarkalla téeméeri at dégg ko sab nopp moo gën a yomb fekke ko teelu sotti lu ne moom la ñuy ñaan cib liggéey kon ñu tàmbali woon téeméeri at yi ànd ko borom Daaru Musti yàlla dogal sëriñ Seex Xaddi jiite liggéey boobu joxe ci ndigal taalibeem yii njabootam gii toog fi sunu kanam ànd ak nun liggéey bi li nu ciy ñaan lu ci wàcc ci barke ñaan na nag maam Thierno yërmandey sunu borom yàlla leen fekk fa ñu nekk ndax seenu njaboot rek ànd ak nun liggéey bi kon dañuy daal di jël kàddu gi baas bi nuru na ni tàng na waaye ak a sedd ci sunu sang yii ci kaw buñ ci amee ngërëmal sëriñ Seex te def ko ci ndigal nun taalibe yi bu nu xoolee ci ñoom du nu gis sunu bopp du nu gis tàngoor wi ndax ku fi mar ku ne am nga foo naane ndox mi wala ngaan ñi fi nekkan ànd ak maam Thierno ci xaal rek la ñu daan naan te xaal ga daañ ko soxla te duñu ko am kon bés si tey lu Serigne Touba diggan maam Thierno ku ànd ci marché bi wala nga fekke woo ko te am yéene ji mi ngi mel ni yaa ngi doon la Serigne Touba diggan maam Thierno ni ko lu la fa fekkul dañu koo amul nan ko gis li nu yàlla defal ci barke borom daaru bañ koo jaawale kan lañ jox kàddu gi xanaa Serigne Cheikh Assou Faye moom Serigne Mouhamadou Habib bokk ak Serigne Cheikh Khady maam Thierno Birahim bu ñu noppee ku ñu koy jox xanaa borom ndigal ku ñu koy jox Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khoudoss moom la ñuy jox kàddu gi bu ci yeman képp doy na Serigne Cheikh bu ci yeman doy Serigne Moustapha May bu ci yeman doy Serigne Moustapha Absa bu ci yeman doy njabootu Thierno gépp ndax benn joxoñ la ñu am mooy ndigalal Serigne Cheikh Khady kon Serigne Cheikh Assou Faye kàddu gaa ngi nii fa tabarakallah yow la ñëpp di déglu bismillah auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen sama bokki taalibe yi sama bokki dëkkandoo yi maa ngi leen di nuyu te sant di leen gërëm ci nii nu ko tàmbalee ndax nii nu ko tàmbalee kenn desut ci yéen nu ànd marché bi ba dellu si fii kon loolu amel nañ leen ci ngërëm dama leen da wax ne wax naa ko bi ma tolloo kër sëñ am satu dama leen ne teen bii la jëkk gas muy matróom bi nu dikkee ba ci yéer gi dama leen ne fii la wàccoon ba mu nee gees dane Mor Jaxate jàngal ab jës bu ba ñu tàmbalee gor bi juróom-ñaar la ñu woon lim naa leen foofee ay Mor Jobbe Sillëg Mor Xari Sillëg Mbay Kaag Matar Diak ñoo àndanoom ak Modou Xari Mbakke ak Alluy Ñang ak Paati Sall juróom-ñaar la ñu woon ñoo fa fanaan ba ñu koy gor mu toog ba mu yàgg mu ne leen daaru giinu ne day danoonu dem ba matt gën fee jafe ndox am ko bokk ci dongo yi ne oh ma jóg dem ci liggéey bi naka mu dox ñetti jéego mu woo ko ne ko man day duma ko fekke maag Mor jëm waaye yow da nga ko fekke kon ku loolu xar baax la joo xam ne ji kenn mësu koo dégg tey booba kenn mënu koo gëm ndax mënoo gor mètre
te bukki tëbut mënoo gër mètre te saafaanu tëbut ci biir àll bi kon loolee mu def ko bi ñu demee ci campement dama leen ni fii la waxoon ne na fi tubaab yi yem muy guy gee ca seko ba ndax sama dëkk bi attaliwuma ko tubaab attaliwuma ko chef de canton maa koy attal sama bopp kon nañ yem foofee bu kenn jàll si ci dëkk bi loolu la waxoon bi ñu demee ca teen bee dama leen ne teen bii la jàjjunul boppam indi fii Abdou Diaw Massamba Gueye ak ñeneen ñu demee ne ñoom ñoo jàjji teen bi ba teen bi bënn tubaab bi dikk ne ko dana la indil machine bu koy root ñu indi machine bi di fay tànk boo fayeb tànk mu duyal la sóoree ko yoroon nga naa ko bàyyi sóori may ma këyit am na fi ñu fi nekk ñoo xam ne fekk nañ loolu ba tey ji dëkk bi mel nii kon yiir googee ba mu fa wàccee foofa la dëkk foofa la toog marché bii di kër gi piste bi rek moo tax ñu lakk kër gi tubaab yi lakk ko ne ko looloo koy faj sëriñ bi dem Cinkóoli ba mu demee Cinkóoli yebal sëñ Modou bi buróori sëñ Abdou Khoudoss nee na ma ba nuy dem Cinkóoli man ak sëñ Abdourahmane ak Cheikh Fati Fall ne booba nun noo ngi toll ci beqi Cheikh Fati Fall mokkal na sëñ bi ne ko néggandiku leen nu dem Cinkóoli ba mokkali fa ne bi ñuy ñëw bi ñu dikkee ba tolloo kër gi la sëriñ bi wàcc daan ne nañ def fii kër gi te fee ñu jëkkoon a dëkk ñu def ko marché bi léegi nag lépp dañ koy bàyyi ba ngoon rek nu waxtaane ko li ñuy sant nag nit ñi waaye ku munta leble it mën a fay bor képp ku sa maam àndoon ak ceeram bi sa maam dikkee néegum ñax la def ak yéen bu ñuy yendoo yéen ñëpp terrasse ngeen te dara ji sëñ bi Fatou ko indi ak barke kon nag bu ñu wootee ci sëriñ bi danaa demu maag damaa nekk ci léeg damaa demoon ci ku tawat ak damaa seeti woon hôpital beeg te bu ñu wootee ab joxe kenn du des bu ñu wootee lu ñuy séddale kenn du des repas baa nga ne kenn xaju fa seko baa nga ne kenn xaju fa te sëriñ bee waral loolu te bu ñu wootee am ñuy des gannaaw damaa wax ne du ngor du jullit fay leen bor bi nanu fay bor bi lii nu am ceerno nu ko fagul dama leen a wax ne am nan lu kenn amut nit ki bu amee lu kenn amut da koy téye du ko kenn téyewut sëñ bi dafa daa toog ba yàgg mu ne mëndu be jàng yow de sëñ Touba bëgg na la ndax murit yëpp de maa leen di sédd yow mal xam du ma seen sëriñ nag waaye maay seen jëwriñ te jëwriñ ji la ñuy jox añ bi mu séddee ko kon boo féete ak jëwriñ gi war ngaa mën a góorgóorlu te sant yàlla te xam ne yow doo ñàkk wasalaamualeykum fu ñu bëgg a jëme kàddu gi nag fi ñu bëgg a jëme kàddu gi mooy ndigal lool kan sëriñ Cheikh Khady. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi teew ci jataay bi ak ñi nga xam ne dañoo amoon yéene waaye yàlla mayu leen ko ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kat di nuyu sëriñ Cheikh Assou Faye mi nga xam ne moo jiitee jataay bi te bu ñu déggee kaddu yi nga xam ne wax na ko léegi ak jëf ji nga xam ne jëf na ko ànd ko ak mbooloo mi dana tekki ne sëriñ Cheikh Khady mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim te dara itteelu ko ni ñu koy faral di waxee lu dul borom Daaru Muxti ak lu aju ci borom Daaru Muxti su fekkee ne daf ko wóolu ci jiite li ñu tuddee village bi te moo di mboolem ñi dëkk ci dëkk bi ak li nga xam ne moom la ñuy dundee yaakaar naa ne loolu delloo na mbir ca cosaan la ndax suñu xel dina dem ci sëriñ Mouhamadoul Habib kon loolu wane na ne li nga xam ne moom nga xëyee tey jile ànd ko ak njaboot gi ci marche bi nga xam ne moom la ñu doon def dana tekki ne jëfandikoo nga ci turu njiit gi nga xam ne moom lañ la jiital ci dëkk bi waaye itam jàpp naa ne nitu taarix nga moo di historien nga ndax am na ci lu bari bari loo xam ne fàttali nga ko ci jëmmi cosaan yi barab bi te ñu bari bari xamewuñ ko woon noonu kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax du sunu turu bopp na waaye turu sëriñ Cheikh Khady mi nga xam ne nun ñëpp moo nu fi tax a toog ginnaaw yàlla ndax lu fi waay di yëkkati wala nga di ko fi def moo tax nga di ko def ndax ci ndigalam nga koy def ak doyloo goo xam ne doyloo na ko mbooloo mi nga xam ne ñooy toppatoo mbir mi te ci biir loolu Mamadou Cissé mi nga xam ne moo di président commission bi nga xam ne mooy organisation bi nga xam ne mooy yore centenaire bi di doomi soxna moom i Tëngéej ak sëriñ Ousmane mi nga xam ne moom sëriñ Cheikh Khady moo di coordonnateur bi ak mbooleem commission yi nga xam ne ñoom la ñu àndal danañu tàmbale sant léegi bari ñu àgg ca la xam ne moo tax mbir mi jot dëgg-dëgg ndax tàmbale bi mat na ab tàmbali ndax bis bi nga xam ne moo di ñaar fukk ak ñett ci mois de juin defe naa ne dina bokk ci bis yi nga xam ne
faw danañ ko fàttaliku ci Daaru Muxti. lu waral loolu moo di keroog bi nga xamee ne Serigne Touba dafa jox borom Daaru Muxti ndigalul sañ ci barab bii tudde ko Daaru Muxti ca jamono yooyu moo di ci hijriya moo di l'assassin mooy ba sëriñ ba di wax ne ramo masiri ila jurbel lada l'assassin law xaayano sirrama fi sayri ma ramo sirrama fi sayri weesale na ko ba mu jógee ca yéen moom Serigne Touba jëm jaareem ñu di ko téye foofale ci li ñu tudde résidence surveillée te yaakaar naa ne loolu zahir se la ñu gis waaye la fa téye sëriñ ba du loolu yaakaar naa ne at mooma li nga xam ne ci la sukkandiku jox borom Daaru Muxti ndigalul mu sañc barab bi tudde ko Daaru Muxti loolu secret yu bëree bëri lamb na ci biir sirrama fi sayri ma raamu yemalewu ko rek ci doxam boobale ak dëkk ga mu dëkk njaareem ndax boobu borom Daaru Muxti li mu doon dund ci Mbàkke Kajoor ci ay xéewal teraanga yoo xam ne bu ñu ko dee nettali waxoon nañ mag ñi ne bu ñu demee ba jëmmi jamono am bu ñu ko nettalee dañ ne waa ji moo mën a waxtaan dëgg ndax jàppoon nañ ne booba loolu amul fenn ay léeb lañ koy jàppee wax nga dëgg te loolu kon booba ndigal ak Pastef rek moo mënoon a tax mu ñëw ci barab bi fekk fi nii mbooloo mi tollu tey ci mars bi ak ñi teewe ci jataay bi yëpp bu ñu ko seetee lañ fi fekkoon ci ay rab mbooloo mi mën na ko wecc tey jii kon baatunu Serigne Touba la mu dénk borom Daaru Muxti bis bu set dañuy gis lu ko gën a màndargaal tax booba àll bi ay rab rek la feese dell rab yooyu tey bu ñu génnaatoon nit ñi ñoo leen ëpp doole ñoo leen di mën a wër ndomba ci wet bu nekk kon kooku mooy loolu mooy borom mbir kon ndigal loole nga xam ne moom la ko joxoon mu sanc ko moom borom Daaru Muxti te lii Serigne Cheikh wax ci teen bale nga xam ne moom sàkkal naa ko ab parcelle boppam boo xam ne ngir mu nekk patrimoine boo xam ne ëllëgati si biir noonu lañ ko fay fekkee di ko seeti waxtu wu ne ñoo xam ne mooy teenu borom Daaru Muxti bi nga xam ne moom la bënnoon foofu parcelle boppam lañ ko wutal boo xam ne danañ ko toppatoo ba mu nekk ñu koy tëj di ko tijji ndax ñi nga xam ne gëmuñu yàlla sax bu ñu amoon lu mel noonu dañ koy fonk ëllëgati si biir ñu tudd ay touriste wala yu mel noonu bu ñu nekkee di ko seet kon rawatina koo xam ne kii léppam mbirum yàlla la ba jeex takk kon jeexit yooyu yëpp danañ ko toppatoo incha allah ba mu delluwaat ci li nga xam ne mooy ndigalu Serigne Touba ak borom Daaru Muxti ginnaaw bu ñu santee comité d'organisation bi yore centenaire bi lii ab tàmbali rek la ngir wone ne sëriñ bi am na mbégte bu baax ci li nga xam ne moom la teg seeni loxo ndax yow war jàpp ngeen ko ak Pastef jàpp ngeen ko ci kaw jàpp ne ndigal rek mooy dara lépp lu waay di def te def ko ci ndigal ni ko Serigne Touba waxee ndam rek nga cey jëlee lépp lu waay di def jëfewoo ko ci ndigal it su nuróo dara it du doon dara kon lu mu nuróo lu diis it dana doon lu woyof nii ngeen xam ne ni ngeen ko tàmbalee itam waa dëkk bi yépp ak mboolem koo xam ne kii ñëw na fii ci ngoon gi ci wàllu ay gan ci niñ ko séentoo na ngeen leen taxawu bu baax a baax te ci fu waay mën a nekk ni sëñ Cheikh Assou Faye waxee na ñëpp génn ànd ak ñoom ci bis bi ndax it nag ku génn sa bopp nga génnaloo Serigne Cheikh Khady ku génn sa bopp nga génnaloo borom Daaru Muxti ndax fay naar ba xorom sa dafa baax te kat képp koo xam ne kii li la war ci sëriñ bi li la war sa diggante ak sëriñ bi defoo ko it bis dana ñëw nga wéet yow kenn nga rëccu lu tax defoo la war sa diggante ak sëriñ bi ndax sëriñ bi dafa def li war digganteem ak sëriñ Touba mu def digganteem ak borom Daaru Muxti sëriñ moom borom Daaru Muxti def li war digganteem ak sëriñ Touba def li war digganteem ak boromam mu ànd ak moom ca loolee ba li ñu am ko kon loolu nga xam ne moom la ñu am mu sëriñ Touba am ko sédd ci borom Daaru Muxti ku yàlla bind ak koo mën a doon mënoo ca wàññi lu tuuta ko su néew war ma ji nga xam ne moom la barab bi laaj nañ ko jox ba mu mat sëkk te lii mandarga la moo xam ne wone na ne war nañu jox war ma barab bi ba mu mat sëkk war ma ji kenn ku nekk xam na ko ci lépp loo xam ne lii moom la yelloo loolu Serigne Cheikh Assou Faye wax ne campement bi ko borom Daaru Muxti di sàkk di ko wax yaakaar naa ne tey jii war nañoo delluwaat suñu xel ci ne ndax war nañoo def lu dëppoo wut ak yoon lu dëppoo wut ak charia lu dëppoo wut ak bëgg-bëgg borom Daaru Muxti ci lépp loo xam ne wër na jumaay borom Daaru Muxti ji ndax war nañ koo def ci biir dëkk borom Daaru Muxti bi ndax war nañ koo def ci keppaaru Serigne Cheikh Khady mi nga xam ne moo fi toogal borom Daaru Muxti ndax war nañ koo def ci genn keppaar ci ñi nga xam ne ñoo mag ci seen kër yi bàyyi ak ñi nga xam ne ñoo yàq sëriñ bi xam nga loolu lu ñuy gëm la ci xel la war a nekk waaye boo wéetee def lu la neex te boo toogee ci kanam sëriñ bi boo toogee ci ñi nga xam ne ñoo gën a jege sëriñ bi di waxee neneen defee neneen kooku naafeq mënu koo gën a raw te gis nga njistal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne njistal suñu demee yowmal xiyaam dafay jël ki nga xam ne moo daan def njistal won ko ne ko aljanna ngi nii ngay jàkkaarloog moom ba mu xool ko ay bëtam mu ne ko doo ci dugg nag
lu tax doo ci dugg soo mosaa nekk ci biir nit ñi la ngay wax bokkul ak soo wéetee yow kenn kon ndegam nag noonu nga ma daan def yow mi nga xam ne yaay jaam bi ci kanam nit ñi mayit nii laa lay def danaa la woon aljanna ba nga gis ko waaye doo ci dugg demal ndax da nga daan gis tam yal na nu ci yàlla musal te kat képp ku ànd ak borom Daaru Muxti ci pas-pasam bii nga xam ne moom la ànd ak Serigne Touba war ngaa mën a mucc ci njistal googule ndax jëfi borom Daaru Muxti moo meññ tey jii ba lii nga xam ne téeméeri at yi nga xam ne dëkk bi am na ko ñu di ko mandargaal ci ndigalul Serigne Cheikh Khady loo xam daf koo dëppoo ak Serigne Cheikh Sidi Muxtaar bi nga xam ne mooy xalifatu Cheikhil Khady muy Serigne Cheikh Mati Lay ndax keroog ba mu ñu ci yónnee ba ñu demee wax ko dafa wax ne loolu Serigne bi xalaat day lu ko mat la ndax at mooma firnde yi dafa bari lool tuddal ma ñetti kilifa yoo xam ne ñu gën a àdduna ñu dem ba ak fii nag yàlla baaxee leen ñoom ñaar ñu de ko def defe naa ne loolu képp ko man war ngaa fexe ba ànd ak ñoom yow te xamal leen ne sëriñ bi yëg na ngeen leen dalale yëg nañu ni ngeen leen accueillir niñ koy waxe ak kaddu yu nga xam ne am nañ ko ci ñoom ak jëf yi nga xam ne am nañ ko ci ñoom lépp delluwaat ci liggéeyu borom Daaru Muxti waaye nag ñu yëf sëriñ Touba ndax xam nañ ne borom Daaru Muxti léppam Serigne Touba la ñoom ñëpp nangul nañ ko loolu li nga xam ne moom la ko sunu borom defal ci biir kër Serigne Touba ndax lim ko ne yaay sama loxo ndeyjoor loolu njabootu Serigne Touba gépp nangul nañ ko lim ne mos a wuteeg man ñoom ñëpp nangul nañ ko kon nag ndegam nangul nañ ko nun ñii nga xam ne dañoo jàpp ne ñoo gën a jege borom Daaru Muxti benn muy ci deret wala mu ci taalibe rikkuwaay loolu buñ ko yàq nanu fexe ba loolee nga xam ne moo mayoon borom Daaru Muxti ñëpp na ko noonu la nañu fexe ba kenn ku ñu gis ci nun mu nekk ab ambassadeur ci kër borom Daaru Muxti moo xam deret la moo xam taalibe la mbir mi nag du lu ñuy wax rek lu ñuy gëm la te di ko jëfe ci ay cër du lu ñuy wax rek dañ koy gëm te di ko jëfe ci ay cër képp koo xam ne gëm nga ko ci sa xol te di ko jëfe ci say cër wéetal Serigne Touba li mu jox sunu borom nga jox ko li mu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga jox ko cër bi mu jox borom Daaru Muxti nga nangul ko li wér te wér mbooloo moo nekk ku ca deful na yow dana la ñee te nag dunduk doomu aadama gàtt na gàtt goo xam ne gi nekk ak ku yàlla teral nekk ak ku yàlla suturaal ba te mënu la am ci moom dara saytaane mënta raw loolu nattub sunu borom mënta raw loolu rik waay ëttu borom Daaru Muxti bii mbay ko fi yàlla may jaarale ko ci Serigne Touba képp koo xam ne kii am nga tuuti xel te dara ci ndof nekkul ci yow fexeel ba jariñoo ko li ci des nag incha allah li Serigne Cheikh wax bu ngoonee ba nga xam ne ubbi nañu li nga xam ne mooy conférence yi nga xam ne mooy ci jëm yaakaar naa ne li ci bare bari dana gën a leer dëkk bi keroog bi ko borom Daaru Muxti di sanc ci ndigalu Serigne Touba mu ne ko na nga ko sanc tudde ko Daaru Muxti gas fi ab teen bu ñu jariñoo li fi nekk ci ndox fi mu nekk nii te incha allah léegi leneen lu ëpp doole ci ndox li fi nekk ci ndox bu ñu ko xajee ñetti xaaj ñaar yi fan yi incha allah dana ci dolli kuwaat ci doole ji li nga xam ne mooy jëmmi dëkk bi ci boppam soo sampoon ni ñu dara bi am sàq ci sooroor bi ci diggu jumaa ji wet gu nekk li nga xam ne def nañ état de lieu bi mi ngi ci juróomi kilomètre yoo xam ne juróomi kilomètres yooyu ci la ñuy def waxtu wu nekk ñu di ci lotissé ba bañ àgg ci juróomi kilomètres yooyu te yaakaar naa ne fi mu nekk nii rek li nga xam ne lotissé nañu ko ci 2003 ak léegi te bokkut ak la nga xam ne mooy la nga xam ne mooy la ko jiitu woon daanaka dem na ci ñeenti junniy parcelle te bokkut ak li nga xam ne mooy li nga xam ne mooy la ko njëkkoon a jiitu loolu lépp nag ñi nga xam ne buñ dee wax ne ab dëkk la bu ñu joxee ndigal te ki ko joxee ndigal mu wóor la ne du làmbatu muy Serigne Touba ki ñu ko jox itam wóor la ne du làmbatu muy borom Daaru Muxti kon war nañoo xam màggaay boobu fu mu toll màggaay bi dëkk bi dem na ci fi mu nekk nii juróomi kilomètre soo demee yoonu Touba ba dem ci kàdd gi ci yoonu kër Modou Matilo foofu la kilomètre 5 nekk foofu la rayon bi tàmbalee ci wet googu noonu ngay def ba ñëw ci jumaa ji noonu ngay def wuti Daaru Jóob noonu ngay am yoonu Kébémer ba ñeenti xeble yi boo ko doon def mu mel ne boo doon rëdd am sàq kon nañu xam ne loolu sax li muy nuur lu rëy dana ko mës a jéggi ji ba jàll ndax war nañu ne diggante Serigne Touba ak borom Daaru Muxti la Serigne Cheikh Fatma Gaynde Fatma daan wax ne diggante Daaru Muxti ak Touba ab gottu amu fi kon loo amee loo xam ne Serigne Cheikh wax na ko bu kenn ku ko doon wuti ku nekk bu ñu la ko doon jaay doo am njëgam rikk waaye na nga ko téye bu baax lii nag rek lay mooy li mën a nekk mooy ad diinu nasiha lillahi wa li rasuli wa li aimatil muminin moo di ne laabirante rek la ñuy def moo di li nu amul lu may moom nan ko téye sàmm ko te wormaal ko ci anam yi nga xam ne mooy yawar su fekkee ne ki nga xam ne maamaatam dafa àndoon ak borom Daaru Muxti dafa aju ci borom Daaru Muxti kenn war ko gën a sàmm war may borom Daaru Muxti ak ñooñ borom Daaru Muxti ki nga xam ne dafa dereetawu ci borom Daaru Muxti kenn war ko gën a sàmm war may borom Daaru Muxti ak ñooñ borom Daaru Muxti ki nga xam ne itam Daaru Muxti
ab service moo ko fi indi wala leneen a ko fi indi loo xam ne bokkul woon ca ñooñee waaye boole na ci boppam adduna boole na ko ci dundi ni boole na ko ci moom itam war na gën a mën a ànd ci ñi nga xam ne ñooy sàmm war may barab boobu képp koo ci xam ne xotti nga war may barab boobu te bi nga koy xotti itam ci sa coobare nga ko defee maa tey nga ko defee yaag sunu borom la yaag Serigne Touba la yaag borom daaru Muxti la te bis dana ñëw dana la wóor ne xotti woon nga war may koo xam ne kenn warut a xotti war maam xotti nga war may koo xam ne yàlla wormaal na ko suñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wormaal na ko muy Serigne Touba ak borom daaru Muxti kon addiinu nasiha lillahi wa li rasuli nanu laa biirante ci tegu ci siraatal mustaqim li taxoon Serigne Touba jox borom daaru Muxti ndigal sañce woon ñu jëm caa nekk liggéey ak jaamu yàlla sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñi nga xam ne ñoo yore communication bi di sant ñi nga xam ne ñoo yore organisation bi di sant ñi Momadou Cissé mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi ak sëriñ Ousmane mi nga xam ne mooy coordinateur ak képp koo xam ne ni nga xam ne lañ ko waxee ci communiqué boobu nga xam ne moo di borom xam-xam yi nga xam ne ñëpp ci la ñu aju li ko tàmbalee ci mu asasatul Wafa jëm ci sëñ Seexuna la ñoom ak ñi nga xam ne ay borom xam-xam ne màcc na ci wàllu woowu defe naa ne kenn koo xam ne kii desal na ci liggéey boobu amul ba loolu moo tax presse bi nga xam ne indi ñëw nañ fi presse bi yëpp ngir jàppale leen ci wàllu communication bi ñu ngi leen ci sant di leen gërëm ba ak ci waaw loolu bu ñu waxee loolu kon xam nañu ne kon ci wàllu organisation bi itam sécurité bi sëriñ daan wax nga lu baax ndaxte itam nag lépp lu amul amaana amul am na munta sotti ndax waxtu wu nit ñi jógee di wuti yàlla am na ku raxloo ci seen biir te yàlla taxu koo jóg bu mbooloo mi gën a bari léegi tey nga gis ko ne jël nañ sama téléphone wala jël nañ sama nangam kooku jataay ba tax ko woon a jóg la ko taxoon a jóg nag bu ko amee te defee ne am na dara fekk na lam yor du dara ndax kookee mu jël yëfam buy génn dina am lu gën loola dina am lu ëpp loola te moom yàlla dina ko buggal ci loolee kër képp koo xam ne kii tafu na fi doomu aadama jël na yëfam wala mu lor ko fi na ko leer ne barab bii de dafa bokk ci barab yi nga xam ne kenn waru faa lor kenn loolu ñi nga xam ne ñu ngi dem Makka ak Madina xam nañ ko am na barab yoo xam ne kenn waru faa rey sax aw teeñ kon deret wala li jàmbur joo xam ne ji nitu jaamukatu yàlla la nit ku jeex ci yàlla la kooku ko defee dala leer ne boo defee ne am nga dara it amoo dara man mi waxe yow am na barab bu ma dem bërki dem ànd ak sama bokk yi am na koo xam ne kii dagg na sama jiba jiit am lu mu ca doon jël am lonet yi ma takk rek la ca fekk waaye yàlla dogoon a demul te gis nga foo yaakaar ne lu baax rek a fa nekk am na lu ko rax te biir foo yaakaar ne lu baax rek ko lal am na lu ko rax te biir rax boobu nag yàlla na ko yàlla seppil ci njabootu borom Daaru Muxti yàlla na ko seppil ci ëttu borom Daaru Muxti yàlla na ko seppil ci yoonu Serigne Touba bi nga xam ne lañ ca bëgg dong moo cay am leneen lu dul loolu mënu faa am te du fa am kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Serigne Cheikh Khady bi nga xam ne ñun ñëpp nag war nañu koo ñaanal yàlla mu nekk ci sunu kanam lu yàgg lu mu soob sunu borom ndax dara italu ko lu weesu borom Daaru Muxti ak njabootu borom Daaru Muxti te loolu ku xool jëfam ci ëtt bi da nga koo gis ku ko xool ci yeneen barab itam da nga ko gis ku ko xool ci jëmm yi da nga koo gis kon nag nit ki bu fekkee ne da nga am njiit lu mat njiit da nga war a ñaan yàlla mu am wér am kattan ba di la wommat di la teg ci yoon wi nga xam ne mooy wi ñëpp bëgg kon Serigne Cheikh ñu ngi lay dolli di la sant bu baax di la gërëm ndax ñu bare bari jàppoon nañ ne ni nga xëyee tey mënee woo ko noonu waaye gis nga borom Daaru Muxti dafa waxoon ne Serigne Touba wërta yëg tëlef kenn borom Daaru Muxti moo ko dafa ne Serigne Touba wërta yëg tëlef kenn kon diw mag laat diw nangam laat lu mel noonu yooyu yëpp saytaane ko moo cay àddatu rek waaye kon yàlla na yàlla yokk wér gi ak kattan gi ak képp koo xam ne kii dugg nga ci mbir mi ba ngeen ko xëyee ci suba ba nëgë ni ndax noo ngi ci yeneen liggéey ànd koog yéen di dégg li ñuy wax di gis ne cay dem nekk ci yeneen liggéey ba dajee see yéen fii suñ jógee mu àndaat ak yow dem ci beneen liggéey bi ci des lu boobu du liggéeyu mbooloo danañ ànd defi ko incha allah kon lépp dem delluwaat ci liggéeyu Serigne Cheikh Khady mi nga xam ne nag duñ dañ mukk di ñaan yàlla suñu borom moom mi nga xam ne dara tawu ko ala kulli shay'in qadir lépp loo xam ne lii mooy am ci doomu aadama ji mooy mu dabbirul umur mu may ko kattan ak wér loo xam ne kii dina mën a yóbbu liggéeyu borom Daaru Muxti bi fu mu ko bëgg am te képp ku ko yéene itam yàlla na ko yàlla defal yooyu itam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te ñu jeexal ci ndaw ñi ba ndaw ñi bari nañ ci jotaay bi moo tax ndoone yi waaw ndoone lu am solo la ndaxte yoon wi nga xam ne jaar ngeen ci yéen ndaw ñi ku yàlla bind bu mu leen ci mën a jële ndax Serigne Touba daf ñu koo bind pacte la boo xam ne bi am na ko ak mboolem kuy murid ba muy wax yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda moo di lépp loo xam ne alquran huda la jëkk won nit ñi ne leen mooy dara
kon bu nu Sëriñ Tuubaa waxee ne ku leen ñot di jëme leen ci leneen lu dul huda bu leen ko wuyu bu leen ko wuyu lii mooy huda ku xamul huda lii mooy huda ku xamul li ñu tuddee suufi yu lii mooy suufi yu tasawuf moo di nit ki li muy def na yàlla rek tax yàlla rek mooy tax mu di ko def loolu mooy tasawuf yaa ngi def ngir borom Daaru Mooti so ci Serigne Touba sax ci so ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba jeex ci takk la ngay def nag nga di ko def ngir sunu borom yëg ne yaa ngi koy def mennum sunu borom rek nga bëgg mu seede ne yaa ngi def lii loolu mooy tasawuf misaal naa leen ko daaw ma ne leen tasawuf moo indi moo tax Serigne Mouhamadou Moustapha jëlee raay bi njaareem ba mu ñëw Touba moo tabax jumaay Touba moo tabax jumaay Daaru Muxti ji ak lépp loo gis seen loolu mooy tasawuf nit ki soo ko bëggee won loo xam ne lii xelam aggu ci wàllu jàng da nga ko koy misaal ci lu mu mën a gis teg ci bëtam te mu yomb a dégg tasawuf ku ko bëgg a xam ku nekk xoolal murid bu dëggal al muridu sadiq kooku mooy nit tasawuf gi nga xam ne tasawuf dëgg-dëgg jeexital na ci moom di bay toolub àllarba di defub daayira di def ay ziyaara di def ay cant te lépp yàlla rek tax séeréloo ko kenn loolu mooy tasawuf kon ku leen ne tasawuf am na leneen wala lu wujj ci kaw suuf boo xam ne tiital na ko kooku mi ngi nax boppam dafa ñëwul Touba ñëwul Daaru Muxti gisul yoonu Serigne Touba kon lii mooy li nga xam ne mooy huda bi nga xam ne moom la alquran doon jàngale te moom la Serigne Touba wax ne bu leen kenn ñot di jëm ci leneen lu dul huda ku leen woo ci lu dul li Serigne Cheikh di woote nee leen ko demal mu dem ku leen woo ci leneen lu bokk rek li leen Serigne Cheikh Sidil Muxtaar woo nee leen ko dem leen mu dem te nag leneen lu dul loolu lu nekk neen la te nii nu koy waxee nii dina ma sa daje ci kanam suñu borom nu dellu ko waxante waat ñu ne waaw yow jaam bi loo wax sa boromam jaam bi nga ne ko man nee naa leen woon kat nan dax ci lii nan jaar ci lii nga ne waxoon nga leen ko suñu borom fekk na xam na ne waxoon nga leen ko waaye nag buñ ca jaaree mu bokk leen dimbali yéen ñëpp bu fekkee ne jaaruñu ci ku ca jaarutoo nag mu jàpp ko beddi ko am fu mu def ak moom loolu yàlla lu ci yàlla bëgg kon hudaa ngi nii tasawufa ngi nii mooy Serigne Touba mooy borom Daaru Muxti kon bu leen ko kenn mën a jatlu naw nañu leen ci lii parce que itam nag li wér te wér moo di ne soo yëngutuwul ci li nga war a yëngutu di nga yëngutu ci leneen te garab ci kaw lay fekkante lépp lu nag nit ki mën a doon ëllëg su ko tàmbuliwut ci ndawam mën naa am mu ëllëgati mu génne ci kon njàng mi xam-xam bi ak njàng mu mën a doon moo xam école arabe bi la moo xam école français bi la moo xam daara ji la lu mën a doon jub la ñuy jàngale ku dëgg rek ci yow la jub googu nag mooy li nga xam ne moo lal barab bi sax leen ci bu baax képp te mag moo xam ne dégg na lii te mën caa jaar ñu bu ko neexee moo jar waaye ku jaar ci leneen lu dul njub mooy nga ndigalul Serigne Touba mooy nga jox a jub Serigne Touba te loolu moo sañcoon barab bi ba tey mu am téeméeri at yoo xam ne bouclé nañ ko ci wet yépp ndax l'assassin la woon te l'assassin tegal na ay at waaye nag soo ko defoon ci l'assassin ji te 2012 ñëw ñenn ñi nga xam dañuy wàññi ci at yooyu danañ ne ko nangu waaye gis nga mbirum Serigne Touba fokk da nga koy def ihtiyatiya da nga koy jël takk ko lépp ci benn takk boo lambee daj ci biir loo ci bëgg kon takk baa ngi noonu nañ ci yàlla dimbali ba lépp loo xam ne Serigne Cheikh di bëgg na ko ci noonu Serigne Cheikh Sidil Muxtaar bëgg ci mu dellu ci bëgg-bëgg Serigne Touba bëgg-bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk ay jullit yoo xam ne ay jullit akkan la ñuy doon ay murid sadiq la ñuy doon suñu borom may nu sax yi te bañ a gis leneen lu may moom képp ku mën a doon ku nekk yàlla defal la kattan koo xam ne da nga bëgg ci yoon woowu da nga ko am may nu wér-gu-yaram. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.